alayka bi taqwallahi fi kulli saatin wala tatruki taqwa tikaalan ala nasab faqad rafaa al islaamu salmaana farisin waxad wadaa al kufru alsharifa aba lahab mooy kon woowu ne yow doomu aadama na ngay góorgóorlu ci ragal yàlla jamono bu nekk te bul sukkandikoo aw askan woo bokk mu ne kat salmaanul farisi mi nga xam ne mu nga dëkkoon ca Perse fii ñuy wax Iran tey sore lool ak fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon nga xam ne kon ci wàllu askan da ngay wax ne sore nañ ci lool waaye teewul lislaam yëkkati ne ko ba mu kawe lool moom Salmaan moom mu ne nag kéefar itam suufeel na Aba Lahab mi nga xam ne moom sharif la ndax ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk waaye teewul kéefar ga suufeel na ko ba alquran ñëw di ko dal safara nit ñi di ko jàng ba yawmal qiyaam di tukki kon nag la jara yittewoo rek mooy ak njub mooy ak ragal yàlla mooy itam tënku ci ndigali suñu borom tabaraka wa taala